أبونا أبو بكر وإن كان في الحبر ردينا به شيحان إلى آخر الدهر أبونا أبو بكر وإن كان في الخبر ردينا به شيخان إلى آخر الدهر لمن أنتمي إن لم يكن لجنابه بمن أحتدي إلى يكن بأبي بكر حلالك جو الحب يا طير حبه فبيدي بخير وفري أسعد التير فتنعس محمودا ومات محمدا ففي حالتي يهدي وفي حالتي يقري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين موك جوليدي موك طالبي بو نين ديغتي كادو غوغو خامني بيس بو ري خاونا واي بيس بي فان لاي خيوي في تي جوم كان موكاي عمل امام سيرين بابكر جوف ميغا خامتاني بي تبارك الله مو شيخ الاسرار دي ديمبلي كوني تبارك الله بيس لا بو خامتاني لا 24 mars la bis la bo xam di takusanu serigne babacar si tubarakallah neena fatewul ci tindigalu serigne babacar si mu alhaji mansour mu cheikh seydou hadji malik mi nga xamanteni bi tay moy khalife general de tidiane waye fatewul ki nga xamni mo fi togal wa keur seydou hadji malik di imam khalifa kebe tubarakallah tek ci ki nga xamanteni bi modi imam mawdo bal tek ci ki nga xamanteni bi modi imam mam gorkan waye di rendre hommage ki nga xamanteni bi wax deug yalla moy imam lamine fall tubarakallah momit nekone fi ci djung don lamp bo xamanteni bi sirajan munilara day leral di orienter nit ñi di len tek ci yoonu siratal mustaqim waye fatte wuñu ki nga xamanteni bi tubarakallah moy imam mukhtar dia tubarakallah ak ki nga xamanteni bi modi ibrahima usa imam ibrahima bis bobu nak bis la bo xamni serigne pape samba nak job mi nga xamanteni moy sotu ala ci jang ñang ba tubarakallah ci xam xam bu rafet ba ci manu tega te ni muy orienter nit ñi ni ñi bëgge sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ak ni ñu bëgge ki nga xamanteni bi moy borom takusan gi serigne babakar tubarakallah serigne babakar juuf ne mi ngi ci wo julit yeb kep ku ni na shadu la ilaha illallah wa shadu muhammad rasulullah serigne babakar mi ngi la ci wo alquran nak neena istajibu lillahi wa li rasuli iza da'akum lim yahyukum kon mbok yi tubarakallah bis ba ngok le 24 mars tubarakallah kon kep ku ñep seigne babakar ne mi ngi ci invité ñep kep ko xamanteni bi joto carte rek nga dégg appel bi xamal ni mo so woté kon bu ko défé tabarakallah ñu jël cadeau gi jox ko ki nga xamanteni bi modi soxna nday assou diouf tabarakallah momit mu am ay cadeau yu mu jox assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh ñu leen assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh ñeen sama mbokk jigéen ñi yeen sama natago yi may liggéeyal doon ñu ngi leen di woo ci suñu bës bu rëy bii ñu ko defee woon daaw rek ci barke sëñ Babacar si takkusaan sëñ Babacar si ñu ngi leen ciy woo ci fa mu daan amee daaw ci buttu bi dik Ablaye Kébé en face Juma Diouf bi yéen sama jigéen bi xam na ñoo àndandoo di liggéey ca bonus yéen yëpp maa leen doon ni ngeen ñu jàppale woon daaw ñu ngi leen di ñaan yàlla ci barke sëñtina Mohamed ngeen jàppale waat ko ñun ci ren di def ko na ngeen ko daan defee ñu ngi woo suñu mbokk jigéen ñëpp sama papa Oustaz Issa Diouf ci Cité Lamine sama papa Aliou Diouf ca Mbombay sama papa Aliou Diouf Ablaye Diouf ca Dakar famille Ndioufène yépp ñu ngi leen di woo képp ko wax ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci suñu bés di nga ñëw jàppale ju ci moom rek la ñu am nañ ko daan defee rek sama bokk jigéen waa Kirène sama naataango yéen ñëpp maa ngi leen ci woo ngeen ñëw jàppale ñu ci bés bi ci barke sayyidina muhammad assalaamaaleykum wa rahmatullah ah tabarakallahu dégg ngeen noonu soxna si waxee kon ñu jëlaat kàddu gi ba tey di ko jox ki nga xamanteni bi moo di soxna Maymouna Diouf moomit mu woote ci fi nga xamanteni bi ci askan yu bokk di askanu séeréer kon soxna Maymouna bismillah ah lu bi saafi ci jen mi kañe duboonu nga tiiking da na kañe king da na dis nu bo min nik rek da kañe ki wi rak da nga programme yi nag da tumeena yuk ma da hay sawati way da maasu xawa def bi kum ko gis naanu nga da maasu xane ko na jamana salam la wi nag wi raake da le 24 mars nga ci amina haye bonu ina ne funi ngang tundani jobas na mbomboy jenda dabi be keda du
ngang bising daf bi fini do ambo heda fa yugma da wa ando abo bo ci da wais on ne ko hono yonentani da ba king daf ndi na ngang tundani waro ci da bi beru do do ni jeedon xomu ya e put bera ya e kezo ha don tufun en don beyura bu don aj bisé ki vun be don ayte kala don yuguzite nu baxte yi kil venam fun en don beyura ken kana taza don tu ay ne ko apay ayonenta fune non beyura nak fune non jaajeufu re fune non sehora bu sobe yalla assalamu alaykum mbok julit yi ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baaxa baax ñu ñewati suñu bis bi ñu amelon daw ren ñi ñukoy defaat encore ci fuñ ko defé won daw ñu ngi leen di jaajeufal bu baax di leen ci wo ku nek nak sa tour ak sa sante ku jotul sa carte nak nga xamne ne wote bi mo lay wo ci bisu señ babakar mi sunu waj baakha baakha ba di geureum di ngi len di sante dal di len wo ci bis bi yeen wa cité lamine yep ñu ngi len di wo ñi nga xamantene yep samay groupement lañ bok ñep ñu ngi len di wo ci bis bi ngeen ñu fassene ñew jappaluñu sunu président UFD Pape Momar Fall ñu ngi len di wo yeen ñep sunu bis bi ngeen ñew jappaluñu ci fassene ci and ak yeen nak bu soobe yalla ah mbokk yi de ngeen soxna may mëna diouf nonu mo woté ci askan yu bok tubarakallah serigne babakar diouf amna ku ne nak mbaxam tabarakallah kon batay ñu ñëwaat ci programme bi du jox ki nga xamanteni bi modi soxna abi diop kan moy soxna abi diop talibé cheikh na cheikh sall bu dekk fi ci parcelle tabarakallah kon soxna abi ñu jox lay yowit nga barkelu ci daayira yi nga xamanteni bi ñom nga wara wo ak mbotaay yi nga xamanteni bi ci nga bok ak ci turu bepp jigen a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ganaw bu ñu santé yalla jullu ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam di sant suñu yaay ñaari wayjur ni ñëwaat di leen fàttali suñu bis bi muy le 24 mars muy takusaanu sayidina mohammed takusaanu sayidina babacar si el hadji babacar diouf di ko amal fi ci cité lamine ñuy woo ñëpp nag képp kuy woyo ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna mohammada rasulullah ñu nga lay woo suñu bis bi el hadji pape samba diop moo koy taxawee ci cité lamine kon nag dañu bëgg ñëpp bàyyi bis bi xel ni ngeen farloo woon daaw moom lañ bëgg ñu farloo ko ren parce que ren mooy suñu deuxième édition ñu bëgg nag jigéen ñi takku comme ni ngeen takk woon daaw ngeen takku takku bu ko raw ci bis boobu may woo nag mouvement sopp cheikh na cheikh sall di woo présidente Adja Amé Kolé Ly di woo président Ibrahima Seck ñu bëgg ñu wuy sunu suñu bis di woo imam Abdoulaye Diagne ca parcelle di woo El Hadj Mbaxe Gueye El Hadj Idrissa Gueye El Hadj Abdoulaye Diop képp kuy woyo ashadu an la ilaha illallah ñu ngi lay woo ci suñu bis bii di woo femme développement Adja Ndeye Diakhaté ca parcelle dama bëgg yéen ñëpp ngeen wuy suñu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ndax doo lay jël ndox doo lay jël ndox il faut que mouvement yi génn il faut que leket yi génn il faut que avec yi génn jigéenu Thiès daal woo nañu ñëpp bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ni daal yaa ngi dox ci pëstéef di dox ci seytaan du sayidina mohammad sallallahu alayhi wasallam woo na la ca parcelle di woo daayira asxaabul këf bi di woo soxna Zeynabou Niang présidente na ngeen nu wuy si di woo Adja Adama Diagne présidente HLM Roula Dakar na ngeen nu wuy si képp koo xamante ni daal yaa ngi wuyoo ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna mohammad rasulullah bëgg nañ nga ñëw ci bis boobu wassalaamu aleykum wa rahmatullah ah mbokk yi bis baa ngoog comme noonu ngeen ko déggee soxna Abi Diop wootee ko noonu ñi ngi woo julit yëpp waaye Serigne Maguey Keyre ne fàttewul mbooleem daayira yi nga xamante ni bi moo fay teew di leen tàggal sayidina mohammad sallallahu alayhi wa sallam lu ci mel ni daayira cité lamine président ba di Abdou Mbaye mi nga xamante ni bi mooy doomi Alhaji Ndiase Mbaye nee na ñi ngi leen di woo ci bis boobu waaye fàttewul daayira sopp da baax tabarakallahu fàttewul it fi nga xamante ni bi mooy koñ ba mu nekk dëkk fa di aliwaat Alimatu Saadiya kon tabarakallahu daayira yooyu ñu ngi leen koy bàyyiloo xel noonoo mëntalim daayira yëpp na wolof ne ku kulim jub képp ku fa ñëw loo bëgg suñu borom dina ko def ndax nag buñ fàtteni Serigne Babacar tabarakallahu mooy borom ñàqli mooy borom ñàqli mooy borom ñàqli képp ku mu sangat doo fendi waaye mooy borom ñaag bi ku mu ñaagal nga jëm kanam kon tabarakallahu bis baa ngi noonu le 24 mars la di takusaanu Serigne Babacar si ah rendre hommage nag imam Lamine Fall tabarakallahu comme na ma ko ubbee woon nga xamante ni bi borom xam-xam la woon nekk ci nga xamante ni bi moo di jung tabarakallahu di fa def lu baax di fa wax lu baax di orienter nit ñi moom la Serigne Babacar Diouf bëgg a rendre hommage kon mbokk yi mbokk julit yi mbokk taalibe yi bis baa ngi noonu képp kuy julit ak képp koo xamante ni bokkuñu ci diine bokkoo ci diine islam sax ñu ngi la ciy woo kon bis baa ngi noonu képp ko fa teew yal na yàlla fàcce aajo ci barke yonente bi salaahu sallam suñu mbijantalu wax yal na nekk la ilaha illallah muhammadu rasulullah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sallim ala sayyidi khusat zafa
توزاوين كبايري كي يرجو من Allahumma